فجاني بما به فجانا باقي المميت والبقاء جانا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg te wér ci kilifteefu Serigne Mame Balla Mbacké Gelongal xalifa Serigne Mbacké Kajoor ak ci kilifteefu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké xalifa Serigne Mbacké Soxna Aan ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Mbacké Anta Serigne Jili Mbacké Ngaabu moo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali màggal gi mu baaxoo amal at mu jot ren ji nekk 12e édition bi muy le grand màggal de Mbour ñu jàpp ko samedi dëppook le 4 janvier 2025 ci Mbour route encade marché Ngelaw angle Serigne Saliou Serigne bi di ko yëgal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbooleem njabootuk Serigne Touba gi ak mbooleem cheikh yi di ko yëgal mbooleem njabootuk Serigne Touba gi nekkee ci diwaanuk Mbour ci njiital Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Bara Mbacké Falilou Serigne Djili Mbacké Ngabou di ko yëgal son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko mu ko yëgal le maire de Mbour Cheikh Issa Sall ak xaritam soppeem di wëllëreem di le ministre El Hadji Omar Youm di ko yëgal xaritam wëllëreem Daj Abdoulahad Mbacké Sarr ak le maire de Malicounda Maguette Sène honorable député Docteur Dieyté le ministre Serigne Gueye Diop di ko yëgal El Hadji Niang port autonome de Dakar di ko yëgal El Hadji Omar Sy di ko yëgal mboolem njabootuk Serigne Dame Diop ci njiital Serigne Ahmadou Diop Serigne bi di ko yëgal mboolem kilifa yi bàyyiwul kenn di ci woo mboolem daayira yi nekkee ci diwaanu Mbour rawatina ñi nga xam ne ñoom la daan àndal màggal gi muy daayira Nooru Daarayni ak Wakana Haqqan màggal gi Serigne bi ren ji mi ngi ko dara jaale Serigne Abdoul Karim Mbacké moom Serigne Mbacké Kajoor ak Serigne Mouhamadou Lamine Mbacké Jaxeer màggal gi samedi le 4 janvier 2025 ci diwaanu Mbour route encade marché Ngelaw angle Serigne Saliou Serigne Djili Mbacké di ci woo ñëpp bàyyiwul kenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. والمنى أبانا